maga xaleel ya góor ña teg ca kuy jigéen kuy wuta xam juddug Muhammadul Amin ak fil ci man déglul ma wax la kéemaan juddug Rasuul la gën ci yéppi waxtaan المولود في ربيع الأول والمشار إلى أنه ربيع القلوب الأحدل الذي صرفت بمولده الأيام والشهور ونصرت عليها من كف مولده لألاء الأفراح والسرور منهل المناهر المشارب النبوية في حضرة أم القدرات القدوسية الاقتصادية لابس أكاسيل الدلال في قدر كشف النقاب الجلال والكمال mbokki ku dégg loolu xam ne ñoo ngi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jaaree ci mbindum Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti mi nga xamante ni moom la ko naabiga ne acheikhu bil itlaaqi lil Mukhtar ibn Ahmad alal xiyaari wa gayruhu la budda an yuqayyada bismin bihi sum yaqiina wulida nee na boo ne cheikh rek te adressé loo ko kenn Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti lañ ci jublu keneen ku dul moom nag il faut ñu jaareel ci tur bi nga xamante ni ba muy gane dunya moom la ko ay waajuram déewoon imam bi ne nañ ko tuddee diw masalan nga ne Cheikh Moustapha wala Cheikh Lamine Samake fa tabarakallahu Cheikh Sidi Mokhtar moom nag moo wax ni al mawludu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gane dunya fii rabil awwal ci weeru gàmm nee na li tax mu gane dunya ci weeru gàmm wal mushaaru loolu li muy junñi ila annahu rabiul qulubil axdal xol yi nga xamante ni jéngoon nañ moom mooy li nga xamante ni moo ñëw nekk seen lolli ngir temps bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane dunya ahlu siyar nee nañ guddi gi yóbbulu dara bëccëg gi waaye bëccëg gi yóbbulu dara guddi gi temps bi climat bi tàngul jër waaye seddul guy moo tax Cheikh Sidi Mokhtar wal mushaari ila annahu rabiul qulubil axdal allazi mooy ka nga xamante ni sharufat bi mawlidihi teddee na ci juddoom gi al ayaamu bis yi naka la ban bis la gane dunya mi ngi gane dunya ci bisu altine waaye bis bi ko jiitu di dimanche dafa doon puukaréew naan maa gën ci bis yi ndax su ma amul woon altine du am altine ne maa ci gën ndax su ma amul woon fa tabarakallahu ci man la yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane dunya talaata ni maa leen gën yéen ñëpp ndax maa topp ci altine waaye àllarba ne man it su ma amul woon fa tabarakallahu alxames du am ba ajjuma di am ajjuma ni man su ma amul woon samedi du am samedi ne su ma amul woon fa tabarakallahu dimanche du am ba altine di am noonu nga koy jàppee wal mushaar ila annahu rabiul qulubil axdal allazi sharufat teddee na bi mawlidihi ci gane gim gane dunya al ayaamu mboolem seen bis yi ñoo ngi doon tatabaha bika al unsur wa tasmu bika aliyaaw baadaha aliyaaw comme ni ko Busayri waxee ci hamziyam jamono ji di puukaréew waaye weer yi di puukaréew weer wi mu gën a dunya ni maa gën ci weer yi weer wi ko jiitu ni maa ci gën weer wa topp ci moom ni maa ci gën ndax maa topp ci weer wi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a dunya wal mushaar ila annahu rabiul qulubil axdal allazi sharufa bi mawlidihi al ayam wa shuhur wa nusirat alayha min kafi mawlidihi la lail afrahi wa surur Cheikh Sidi Mokhtar nee na boo fekk nañ ci ña nga xamante ni ñoo doon yonent Yàlla Muhammad Ayman mi nga xamante ni fa tabarakallahu bokk na ci xaadinaam yi nga xam ne ñoo ko dooñ moom yonent Yàlla Muhammad fekk nañ ay leer yoo xamante ni mi ngi belxati ci moom fa tabarakallahu manhalil manahiril masharib nabawiya nee na nubuwa baytu nubuwa naanuwaay bi ñu am mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kooku ñu ngi ci jamonoom di war a nag feesal tur yonent Yàlla Muhammad man aqanhu bi shatin fi yawmi sabiihi fa jadduhu shaybatal mahmudi zil karami ki nga xamante ni moo indi turam ci juróom-ñaareelu fanam mooy maamam shaybatal hamdi di Abdul Muttalib fa tabarakallahu di borom teddaange googu sunna soosu nag ñu donnee ko ci ay maam kunte yi donnee ko wari suufu kaabiran an kaabirin seen maam ya ak seen maamaat ya moom la Cheikh bu Sidi Mokhtar donnu nag ci ay baayam ak i maamam bëgg a ñëw feesalaat ngénte yonent Yàlla Muhammad mu nekk fii ci fan yii ñu ñëw incha allahu rabbi ci le 22 bii di ñëw incha allahu rabbi di wax ni ñoo ngi ci woo ñëpp wa fiikum barakallah ba yeneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullah maga xaleel ya góor ña teg ca kuy jigéen kuy wuta xam juddug Muhammadul Amin déglul ma wax la kéemaan juddug
rasul gën